alhamdulillah rabbil alamin mbokki talibé xamna né ba tay dañuy wëyël rek dalal suñu ben kilifa bu ñu wax Baye Bakary nga xamné mom mo fi représenter section cuisine lepp lu jëm ci walu wañ ma sha Allah mom mo koy jité donc nak day ñu woko fi ngir mu wax ci wañ bi ak naka la liggéey bi di doxé mu sanni ay kaddu ngeerum yo xamné da koy jaglél wa wañ bi kon señ Bakary mi yor walum cuisine nek ki nga xamné manen dal moko jité yan kaddu nga am ci bëss bi nga santal rek wa wañ bi kon señ Bakary bismillah assalamu alaikum ñu jiar rek makal jox kan ku nek parce que sama gi tém ci wañ bi wax tigal ma sha Allah kawena am nañ ci lu kaw ci ñort ni xam ñi xey tay suba tek nañ mat yu jumit man tek nañ ko terreur fi mu tolli sanaka par nañ mi su ñi xari ak ginaar ak yépp way yépp maam ñu ci biir ak lepp maam taw xeexu tigal wañu ma sha Allah te tam ñu gërëm baax baax jëru ñu liggéey tamit moy mamar Je suis venu à la maison. Nak gis nañ ni nga yagge ci war wi ma sha Allah te gis nañ tamit ni ci jambaré liñ lay laaj rek moy Baye Bakary tay ci yan anam nga xamanté tay Cheikh Moussa Cissé manam nan nga def tay ba joté ci war war bi ni saaz ne may wax ba jotté ko tan nga ndialam la nekkon ci dara ji jang de ko ay salon salon ñu ko ci dara ji dara ci mor di dan bu nekkon mom ay talé baye on se daara ci mom manam di jang tan ñu ñu faratu waxtan lu bari sama jokk Cheikh Moussa moy mirna Baye la mom demon bu nek ñetan ñu jël wërd faratu ci ben gur yalla ku baax ci mu yalla ko me Cheikh Moussa mako defal sa reen baat tuddu Baye Seydou Guey ci duggey mom Cheikh Moussa mom duggal ci war 90 ma sha Allah yaakar na ne jeewriñ teunk nako bu baax te it leer na ma sha Allah wax deug yalla xana kay temps bi mo ñu teunk rek ñu nit ñu ngi lay sante di la gëreem wax deug yalla cheikh bi di